mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek à chaque fois di leen toppal làmb tey nag ñu indi leen xale bu doy waar xale boo xamante ne phénomène la nee naa la bi mu duggee ci làmb yàgg na yàggul waaye fexe na ba bokk ci course bi wala fexe na ba marqué empreinte mu bëri woon nag bu yàggul moom ak caatu yoof numéro 2 muy Ama Dia borom lan la sax sànq nag Aïcha teel na maa xas nag añ bi maa ñëw seen kër fi mu toll wax na ma ci lu ne nee na maa jeexal añ bi lekkaloog laa lekk naa ci booli ceeb bi yëpp xas na man xas yu méttee métti mais amul problème Aïcha dama koy nuyu moom Ama Dia numéro 2 jox ko mu nuyu après ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ginnaaw bañ sant yàlla di sant suñu ñaari waajur ça va di nuyu waa Yëmbal yëpp waaw di nuyu place bi ma nekk nii place moom mooy ñawal kii damay lépp sama open presse yëpp mooy ñaw jox ma ak ki ma ñawal sama blouson bi waaw bëggul sax ma tudd ko sama kii bi ma soloon open presse bu orange moo ko ñaw maa ngi koy ñaanal jàmm di ko wax bég naa bu baax a baax waaw. ayca macha allah noonu la nuyoo moom Ama Dia numéro 2 Ama mbapat nga. yow lu sa yoon sama mbapat yow kay li la fi indi wax ko rek. damaa dégg mbapat da nga doon daanu rek. dama doon daan waa xëy na yow yaa ko wax. dama laa yàgg a topp mbapat. yow mosoo maa topp. mosuma laa topp. yow fii nga ñëw suñ kër lekk suñ ceeb bi yëpp yow yaa tax tey kenn suurul sam papa fa la ne di kaas baal ni nga mel kër goo dem lekk fa billaay yaa tax sam papa suurul. maa yow bokk boolu ceeb bi de. bokkuñu ko de bokkuñu sax ndam nag. yow nooy ñëwee kër jàmbur jàpp bool yow xamoon daal ñun suñ dépasse man na bàyyi loolu ñun yoruñu. waaw ñun ay pauvre lañ dañoo bëgg ku ñu jàppale. xanaa yéen ko li ngeen sóor bariwul. loolu sa yoon nekku si nit ku ne li nga am ngay toog. bu ngeen toog du ngeen saraale nit ñi. yow yaa war a am xel. nit boo ñëwee kër jàmbur da ngay am xel. am xel maanaam boo ñëwee loo xam suuraalewul la ci bul ci lekk. léegi su ma fa heure añ fekkee nag. nga génn dem wuti loo lekk. su ma amul lu ma lekk. nga lijjanti ko wala nga toog di wax xiif. nit da ngay gore. ci yëmbal. waaw yëmbal loolu du si dara dëkkoo suñ kër. mais yow tonu ceeb bi la Aba jox abaa damaa jox tonu ceeb. waaw nga war a suural waa koñ bi yëpp. waaw dama ne ndax danga daa gis mu jox ma tonu ceeb. gis naa ceeb bi yow yaa ko gis mu wàccee ko nga gis ko. seen biir ka laa gis ay tonu ceeb ñu teg ko fa. sa diggante yàlla. man maa ko fi gis. soo na si yow ñeme nga yàlla de. bët bi dafa kii de dama doon dawal di xoolaale. yow gis nga sa bopp. yow maa waroon defaru balaa ngaa ñëw. barki yàlla yow sa kanam gii moom neexul xool. kanam gi daa rëy nga ne sama kanam gi sa kanam gi dijj te daa demee boor sax nag. daa weng. billaay daa weng. yow kanam gii kenn xamul yow sa jëkkër moom da lay xool ak joom mi. damay xool xanaa sama xoolee daf may fas kon bàyyi ma. waaw loolu seen problème la de mais dama ne sa jëkkër ku mën a muñ la. pourtant sa kanamu jabar ji gis naa ko yow. sama jabar daa rafet bokkul ak ñaaw boobu nga naan. yow gis nga sa bopp. sa jabar di muñ ne yow buubu gola sa ala daak duñ sonal sa jëkkër ku mën a muñ la laa la wax yow su ma la takkoon ba guddi danga may jombal yow moom doy na sa jëkkër ku mën a muñ la. ay jàmm na solo macha allah nee naa dañoo commencé xuloo moon ak moom mu nekk tey ñu dalal ko moom Ama Dia ay ca Ama ba ngay dugg ci mbapat da nga tuddoon Ousse Segg nga jékki-jékki changé tur bi lan moo tax nga changé tur bi te man Ousse Segg bi laa xam foo moo Ama Dia. yow foo xamee tur boobu. kon wala waroon man xam nga yàgg naa laa topp mbapat. waa yow man waxuma la nga topp ma de dama ne la fan nga xamee tur boobu. mais Ousse Segg nga tuddoon mbapat. moom laa tuddoon. xam nga xam naa la. man boo ma xamee boo ma xamul yow loolu yow la concerné man bul ma xam. mais lu tax nga changé tur bi. lu tax ma changé sama tur. waaw neex ma. daanu bu bari bi nga doon daanu ci mbapat yi moo tax wala. yow da nga ma gis ma daanu mbapat. mbapat daanu mbapat ñi ma daan da nga leen di compter. nga daan mbapat ba tas. waaw maa tey. doo ko ñëwaat ci arène bi. man maa tey. waaw. loolu la su ma neexee daanu yow yóbbuwoo ma làmb. pourquoi àppoo suuf mbapat bi. man maa la dama àppoo man mbapat ñi ma si daan ñëpp. ñii xam nañ lu may wax. ku su mel ñii ñoo ma daan topp. waaw ñii ñoo ma daan topp moom xam nañ lu ma daj si mbapat. waaw mais yow mosoo maa boo ma toppoon doo wax loolu. man mbapat li ma ko def ma ko si arène mbapat moo ma tardeel. waaw bul soxor. kon damaa soxor. billaay da ngaa soxor. mais ba mbër nga bëreeg pour l'instant koo xam ne ñu ngi koy dégg ci lutte avec frappe bi koo xam ne bëri nga ak moom mbapat pour l'instant mi ngi toj lutte avec frappe bi ku koy gis. bëre naa Boyumba bëre naa Bandiaka. ñoom ñëpp yëmbal lañ dëkk di. ñoo bokk sax écurie léegi mais bëre danga ne ma wax ñu ma xam.
loolu nga yaakaar rek yow mi yaa tojul nag Baye Ndiaga tojatul. yow mbër nga. keneen man nooy nekkee jigéen di nekk. waa kon bul tooñ jàmbur. Baye Ndiaga mais Baye Ndiaga tojatul jamono bi muy toj jamono yooyu Baye Ndiaga yàgg dañ koo topp. gis nga nit du soxor te nit du dugg lu sa yoon nekk. yow Baye Ndiaga sa yoon nekku si moom mu ngi toogam bul jëw loolu jëw baaxul. jëwuma dafa tojatul xam nga ñun ci làmb ji lañ nekk jëwuma dafa tojatul Baye bi muy toj xam naa ne mi ngi toj. waa loolu da ngay dem nga wax ko loolu seen problème la man loolu sama yoon nekku si. yaa ak Baye Ndiaga soo amee loo koy da ngay dem ba këram wala nga woo ko. ah déet yow yaa ma bëgg a jaxase moom. waaw dama ne la. man du ma dugg lu sama yoon nekkul loolu yaa ak Baye nga dem li jënti ko moom man sama yoon nekku ci loolu. waaw Baye Ndiaga jaamu lañ seeg sama nit la. waaw bul ma dugal si lu mu mun. dama la jaxase Baye Ndiaga ndax ma Baye Ndiaga sama nit la yow mënoo ñoo jaxase di. yow bul sax dugg foofu yow lijjanti sa bopp yow sa kanam gi loolu lay ndural barki yàlla loolu lay ndural billaay nit du jaxase ay ni yow ba ma la xoolee laa am noonu nga mel moo tax ba léegi damaa fas sama kanam mayu ma la sa kanam yow doo nit ku baax yow nitu doo nitu dara nit da ngay dugg lu sa yoon ni yaa ko wax de waxuma ko mais dama la doo nitu dara man faalewu ma la de dëgg la Aïcha am na solo macha allah Aïssa bi muy dugg ci mbapat Ousseeg la tuddee woon boppam mu jékki-jékki commencé di daanu ci mbapat bi mu continuer Ousseeg bi ba ñëwaat li nga xamante ne mooy lutte avec frappe bi sa premier combat da ngaa daanu sa deuxième combat nga ñëw daanu sa troisième combat nga jékki-jékki raar kenn gisatu la fan nga nekkoon. kañ la loolu. da ngaa daanu ñaari combat yi nga njëkk ba da ngaa daanu raar kenn gisatu la. yow yàggoo si arène bi. waaye man kii lan lay wax nii loolu. yow tooyoo boo daanoo doo nangu ne daanu nga. yow soxor nga de. yow naay man jommi naa bu yàgg ndax sa kanam gi barki yàlla. déggoo ñu ne à tout moment mën ngaa jommi. déggoo lu ma yow. waaw sa jëkkër rek laa yéen. sama kanam gi doo ko bàyyi. du ma ko mos a bàyyi. yow gis nga sa bopp. yow yaa ngi di xapp sa bët yow sa bët yi ngay xapp. loolu noonu la ma yàlla bindee loolu sa yoon nekku si li jënti sa bopp. yaa ngi nii booy dox da ngay wengalu yow. te kenn waxu ko bu ñu sonal. yaa ngi sama wengalu. yow ba ngay dox fii kenn xamul noo doon doxee fii nga dox tuuti ne sonn nga bu ñu sonal. entraînement bi la rek. waaw loolu sa problème la man sama yoon nekku ci loolu. mais raar bi nga raaroon avant ngay defaat beneen retour la moo tax nga raaroon. man ma raaroon. damaa dem entraîné ji. ñëw taxaw. waaw yow loolu sa yoon nekku si yow lijjantil li nga war a wax. sama entraînement bul ko lijjanti. waaw mais dañu gis nga jékki-jékki defaat beneen retour bu am doole nga ñëw nag coow li bari lan la da nga uti woon gàllaaj bi nga toogee raar wala lan la woon. coow li dalaa naqari. coow li kay naqari wu. déet kon bul si wax. xaw na maa naqari tuuti rek. man munoo maa kar. dara munoo am na ñu la gën a bon laami ñu ngi wax si man munuñ ci dara. wala kar. ndax man munoo maa kar. mais bi nga toogee ñëwaat da nga uti woon gàllaaj wala lan la. gàllaaj mooy lan. gàllaaj mooy ay xar fa xuufa yi ngay. ay xar fa xuufa pour lan la. sànq gis naa la nga sangu doogay génn. yow yaa ma gis ma sangu. léegi nii man sama laam ba léegi sanguwuma. moo sangul noo de. sanguwuma yow soxna si lijjanti sa bopp ma sonal. Aïcha am na solo ñu dalal ko moom Ama Dia numéro 2 ndax ku ne xamoon na ne sama bis ak moom du yomb ndax jàkkaarloo bëggoon nañ ko ba yàgg mais chaque jour rek danaan ma yow ñëwewu ma la waaye tey nag la ko yàlla dogal ñu war a jàkkaarloo comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal làmb tey nag ñu am ki nga xamante ne mooy Ama Dia numéro 2. moom maa ngi la koy dugalal léegi booy piri nit da ngay gore. yow non waa da nga may déglu rek nit du mel noonu yow doo nitu dara. booy bu ñu sonal booy coupeel ma dugal ko yow yoreel la xaay sax yoreel la xaay yow déglu ma rek gis nga yow yoreel la xaay sax heure la yow tiriyan nga baax na maa lay dugalal sa xaay mu jeex yoreel la simple 10 000 rek laa la yoreel chaque jour nga woo àdduna du noonu baax na si kanam booy si kanam nga ne lebu ma sama combat laa am mu aal ma 10 000. yoruma loolu pour añ la. du pour laa. nga ne. añ laa ko toogee. lan la benn mbana la nag de te boo ñaar toogoo ñett benn mbana nga toog kër gi sax léegi nag waa kër gi sax suuruñu. waa kër gi dama leen mën a suural. ak koñ bi man mën naa leen suural man tooguma añ pour ñu suur. añ boo ñëwee làmb añ pour ñam la du pour suur. kër gu ne am na ñoom maanaam man su ma bëriwul kon kenn du añ ñooñ añ seen kër bu ku suuru nga dem mottali ko seen kër mais man waxuma damay togg pour ñun ñi suur
toggalu ma nit ñi pour ñu su mënu ma leen suural waaw yow. mais léegi est-ce que supporter bu yàggee duñu la bàyyi tamit yow boo amee combat ñu dem di añ ji seen kër te yow ngay togg añ. waaw léegi supporter buñ ma bàyyee damay dee wala doo dee. lan moo may dal mais benn promoteur du la tëggal fi la am. promoteur bu ma tëggalul damay dee wala. doo dee. waaw léegi bu ma tëggalul lan la ba ma fi toogaan tëggaluñ ma nan laa doon def. du maa dund maa ngi lekk maa ngi naan man maa wër man maa am sama métier di liggéey nga ne ma wër di ñaan. yow mos nga ma gis may wër di ñaan. man mii. yow nag soxna si yow gis nga yow xool yow ba ngay génn seen waa gis nañ yow gis nga ni nga mel. man xam nga ne man say xas safuma yow xam nga loolu. yow doomu yëmbal nga may doomu yëmbal mënoo maa xas centimètre mu saf. yow ba ma ñëwee gis la suñ ko. waaw pour man ngay nekk da nga doon sumb. man yor naa tige. jaru nga may jàpp. def ma segg nag. yor naa tige rek. doo ma def segg. yow ñii sax a ñaax fu la waruñu bokkoo yow fii. yow kenn xamul looy ndural. ba pare jigéen da ngay ruusaawu. yow an sa ruusa. simple nag baaxul da ngay defaru. man duma rosa wax dëgg yàlla man nii laa mel naturel. loolu sa problème la tam moo tax doo gaaw am jikko nag sama problème ba tax ma téye ko di nag Ama Dia nag dëgg yàlla. yow sa jaaro yi mel ni senkal. senkal pono moom tey daa jukki. ay ci am na solo mais Ama ñu gis nga génn ci benn combat bu am solo muy sa digganteeg caatu Yoff numéro 2. combat boobu ndax nga ko préparé parce que combat bi da nga ko jël coow li dafa bari mais su ma juumul nëpp lañ la joxoon combat bi yàq nga ñëw jël caatu. ma ñëw jaar caatu ko. caatu Yoff waaw léegi man maa daw na wala làmb ji moo yàqu. waaw. ndax ñu dugal ci journée boobu nga jël caatu Yoff numéro 2. waaw gars yi ñoo xam ne préparé naa ba pare rek Bamba Faye nit ku baax la. buggul ma toog bañ a bëri. mu jël ma dugal ma si làmba. waaw fekk maa doon préparé. loolu kese la yow sa yoon nekkul waaw. mais Ama dañu gis keroog nga ñëw mobiliser stade bi ñëpp nag wax dëgg yàlla ñëwoon nañ pour di suivre grand combat mi suñ bu ñuy suñ bëri yow yaa leen andi ñu. daawoo yëngal. maa tey nga am ni temps yi nii. maa tey. léegi nga commencé ñëw di yëngal. waaw maa tey. yow sama yëngal yow li jënti sa bopp. gi nga ni da ngay maanu yow maanu woo te yow dootoo ma jëlati ndax doo nitu dara. te intérêt nga. nitu intérêt nga. Ama keroog naka nga bëree keroog ak caatu Yoff numéro 2. gis nga keroog arbitre dafa sifflé nga toog ci kaw xeexoo nag moom mais da nga ñëw bëri bi nga bëggoon wala. yow seetaan nga làmb ji wala seetaan nga. seetaanoon kon léegi làmb ji yow man la laal si war a expliqué xanaa yow nekkoo journal nga vidéo mais am wala. na ci ñoo xamante ni maanaam ñoom dañoo bëgg yow nga décortiquer keroog ni nga bëree parce que keroog da nga bëri lu rëy. lu rëy lan laa bëri. te li nga bëree rëyu. yow yaa gis mu rëy. dama lay laaj. yow yaa gis lu ma bëri rëy. non coow li bari na ku nekk naan Ama Dia li mu bëri keroog dafa rëy. loolu ñu koy wax seen yoon nekku si man maa doon bëri. est-ce que dëgg jër nit ñi bàyyi la tamit yow mi yow kañ nga ma jàpp. yow nit ñi moom tamit nag ni nga def nit ñi ñaaw na de. dama yow kañ nga ma jàpp. dama ma la jàppee yàgg na. waa léegi bàyyi ma. maa la yar di. waaw moo tax man la na nga ba ma yow boo ma bàyyee yow joxoo ma lekk joxoo ma naan bu may génn du ma la woo du ma la taagu fu may dem du ma la ko wax kon yow ba ban njëriñ nga ma amal ban njëriñ nga ma amal yow wax ju bëri ji kes nga fi nekkee wax loo ma bu ma sonn te loo dugg lu sa yoon nekkul waaw maan woo tax amaloo ma njëriñ yow soo ma bàyyee damay wër di fecc. su ma la bàyyee. damay wër di fecc si mbedd yi. waaw pour nga bàyyi ma. waaw man mi. man soo ma gisee samay laam soo xam ne mënu ma fecc. musuma fecc. ala boo ñaa nga def teen dëgg la. nga ne. ala boo ñaa nga def ñaari tere yi. da nga nuroo boo ñaa. nga ne damaa nuroo ko. boo ñaa numéro 2. boo ñaa moo ma dàq. yow lu xeebee sa rafetaay ni. man rafetuma. da ngaa boo de. soo ne man noobu ma la de jarul ngay leemal de waaw ba lay wax rek. yow te nga nopp sa jabar jëne ca biir kër. sa yoon nekku sa lay sëya di la toggal ceeb di la ceeba te nga koo nopp. di jëndi sa bopp. xale bu jonga ma bu rafet bee te nga koo nopp moo gën. yow baal sama jabar. sa yoon nekku si. loolu du sa problème. ay ci am na solo macha allah nga jaan caatu Yoff numéro 2 ñu gis sa combat taxaw yow ak Bou Siteu. yow gis nga sa bopp. yow gis nga sa yow sa tubéy bi mel ni ginnaaw yi si lañ fanaan waaye yamale ko ci man waaye bàyyi ma nga naan ma fi kii gis na boppam. kii boo ko xasee day jooy léegi xam naa. waaye loolu problème la. kii li jëntiwu ma ak tànkam yi mel ni
yow da ngaa paralysé bu ñu solal yow waroo xas kenn yow la ñu war a xas. léegi bàyyi nga ma yaa ngi waaw yow moo wax de. billaay kii daa paralysé. waaye gisoo kii tànk bi nu mu dëngee. kan waaye lii ginnaaw yee si fanaan bu ñu sonal. tey du yomb suñu digganteeg Ama Dia numéro 2 mais Ama nga daan caatu Yoff numéro 2 ñu gis sa beneen combat taxaw yow ak Bou Siteu ndax gis nañ ngeen xas-xasloo ci benn plateau nga ne ko maa la mën maa la ëpp dool bi nga koy wax loolu foo ko teg ndax xam nga ni Bou Siteu temps yi moom mooy yëngu réew mooy mbëru jeunesse. yow lu sa yoon yow man ak Bou Siteu sa yoon nekk yow lijjanti sa bopp sa yoon nekk si ñun ñaar yow lijjanti yow bëre woo man maay bëre maa ak Bou Siteu dinañ bëre yow lijjanti sa bopp. yow adversaire yi nga doon am ak Bou Siteu mi du benn lan moo ne xanaa Bou Siteu kon rab la du nit. waaw buy soppaleeku man mbaay ba mu soppaleeku ba ma gis ñu soppaleeku na waaw. am na combat boo xam ne dafa naaw ci kaw adversaire damay ragal mu naawal. mu naawal kan. waaw jékki-jékki naaw sa kaw ni fur sa. waaw bu naawee ma génnee saat bi rek xam ni du nit. waaw ndax nit moom du bëre di naaw. waaye yow da ngay naaw. man duma naaw rek. waaw léegi nga jéem a naaw nag Bou Siteu du moom du nuuxóor. yow la teree naaw yow. kan man nuuxóor la. loolu may laaj rek. ah baax na yow naaw si yow la jekk yow ku la xool sax man mii sax dama am fit man mi toog ak yow. ay am na solo mais dañu gis keroog maa ngi la koy wax sànq léegi nag succès bi moom bari na Aba tamit am na lu mu la jotoo mosal mu jox la xaalis bu bari na toggal añ ko togg añ beneen bi mooy dañu dégg après ñu ne Ama Dia numéro 2 temps yi moom succès bi ku ko woo téléphone du ko jot temps yi lan mooy sa problème bu ku la woo yor ñaar téléphone di ko doxanto bii solee bii solee. yow kañ nga ma woo jotoo ma. démb ba tey maa laajee Aïcha woo naa la. yow ba nga may woo sànq ci moto laa nekk. non woo ma la Aïcha moom. Aïcha man. kii fan la ma woo kii fan la ma wooyee. woo na la sànq. waaw mais man lu ma appel bu ma gisul man sama téléphone dafa yàqu. man instant yi yoruma numéro kenn képp ku yor sama numéro na ma message. mu xam ne man damaa perte numéro yëpp. ku ma message wul moom bu mu jàpp ni sax damaa yegg si sama téléphone moo yàqu woon yorutuma benn numéro. Ama Dia moo ma jox téléphone bii ma yor. waaw moo ma jox téléphone bii ma yor. beneen bi ñaar laa yoroon benn bi sama téléphone fixe moo yàqu. bi ma yor numéro yëpp. yow nit da ngay dugg tamit lu sa yoon nekk. waaw man mënoo si ma dara. kon li ma wax yëpp sama yoon nekku. yow sa yoon ay téléphone loolu du sa débat. yow journaliste bi li jënd ay téléphone yu ni loolu yéen ni da nga koy yéene jàmm. yéene woo ma jàmm. yow boo waxee ni mën naa génn téléphone bi toj. yow sa gémmañ ngee baaxul. mais man mënoo si man dara. mënoo si man dara. yow ah baat nga man. yow gis nga sa sikaay. fii yëpp dama ko dëbbam noonu. yow ku sikaay bëri xam nga koy def. tapet. yow dañ la doon wulli rek. moo tax nga bëri sika. tapet kese mooy am sika. ay ja Ama Dia dégg nañ Baye Ndiaye te mu ne da leen yóbbu Dubaay neex ma bëgg a dem man mi te mënuma faa yow ñun buñ naroon dem sax yow duñ dem ndax yow. yow sa gémmañ baaxul da nga war a noppi. yow bu ñu waroon dem duñ dem. yow li sa yoon nekku si. yow mi am gàllaaj bay bëgg di dama laa mën a teel. ana gàllaaj bi. sa kër saako fa. yow da ngaa gis samay gàllaaj. fan ba ne ca waañ ba man ngay waxal de. xam nga dugg naa fa naan damay naan. yow ah kaña nga. ginaar nga. mais sa kër lu nekk nga fa. yow mi am gàllaaj succès bi nga am fan yii jël mbër yëpp fay leen Bou Siteu mi nga xam moo nekkoon mbëru jeunesse bi fay nga ko. ay 5 tonnes fay nga ko ñëpp fay nga leen. maa tey. Ama Dia numéro 2 rek ngay dégg. maa tey. loolu la yàlla dogal danga see mën dara. donc a bëgg a dindi ko. waaw moo tax nag nga war a jéem pour dindi ko. waa léegi nag da nga koy jéem a dindi ba xam yow yàlla nga. yow doo dara di yow jëriñoo si réew bi dara. yow réew bi kenn xamu la. si woo boo rombee fii kenn du la woo. waa déglu rek kenn du la woo. kenn xamu la. yaa man lañ xam. yow bañ fi rombee di dox yow dañ laa woo. yow sa koñ sax kenn xamu la. ndax da ngaa soxor. kenn lijjantiwu la. non non yow da ngaa ñëw di lii. ba pare ñëw kose suñ kër mel ni. yow lan nga. mel ni lan kose seen xanaa ay saako googu nekk du man dong nekkuma ko woon de. waaye waxuma ak yow laay waxal. léegi nga damaa ñëw seen kër defal. da ngaa ñëw kose suñ kër.
toog fa. waaw. waaw. suba man nga doon xaar. moo doon toog nga ba maxe. yàgg naa fa kay. waaw. waaw toog nga ñëw rek xas ba dem sa kanam bi dafa rëy ak yu bëri. suñ ceeb bi nga lekk moo ma neexul. waaw. waaw loolu la yàlla dogal ci ngay yem nag. yow ku dëgër bopp nga. yow ku dëgër bopp nga. yàlla moo ko dogal. naturel ci yow la. nii laa mel. mais gis nga ñu lay toppandoo tamit di def nii seen kër. waaw loolu dañ ko gis si man moo tax ñu koy toppandoo lan laa ci man. mënoo ci dara kay. da ngaa bëgg ma dem ne leen bàyyi leen ko. waaw aw ma si dara kay. ñoom moom nañ ko def ba mu saf. man maa koy def nañ ma toppandoo lan laa ci man. yow ñu may toppandoo xanaa da nga see mer yow boo sañoon ñu toppandoo la. waaw dama ne la yow kenn du la toppandoo ndax yow kenn amul lum lay toppandoo wee. waaw kon ba man ñu toppandoo ndax kenn xamu la. xew nga trop yàlla. ayca am na solo macha allah Ama Dia moom ku ne xamul ne sama digganteeg moom du yomb man moom encaissé naa tey ba doyal waaye man du ma ko may dara dëgg yàlla Ama pare nga pour takk ñaar. lu sa yoon. lu sa yoon. man mënoo maa tojal de. su may takk ñaareel du yow laa koy wax ilimaan yi ñooy ñaani ñooñu laa koy wax waaye du yow. yow doo ilimaan dama ne la. yow doo ilimaan. yow mënoo takk kenn. waa léegi man su may takk si ilimaan yi laay dem du si yow laay ñëw. te yow ñaanoo mayewoo. toogal rek yow ba dégg maa ngi takk. déggoo lu ma la wax xanaa. yow ilimaan nga. ah da ngay jiite. fan ngay jiite. si jàkk. foofu si rukk ba da ngay dem si rukk ba nga laaj leen ko. du fii doo ma fi laaj dara ba ma tontu la. man mënoo maa tojal. mais Ama Dia des fois boo déggee ñu ne Ama Dia dafa ñàkk kees ak yooyu comme ni mu lay tontu xam man moom mën naa encaisse man garaawul man moom maa ngi yow mooy loolu dañuy kiiwante rek mais soo déggee par des fois ñu ne Ama Dia ni mu lay tontoo journaliste yi ba duñ ko bëgg a jëli parce que daf lay ñàkkal kees sax lan nga ci wax. nit ñi dëgg la ñuy jaawale ak ñàkk kees. li nga def nii du dëgg. boo waxee dëgg ñu ne da ngaa ñàkk kees man ñàkkaluma kenn kees nit ñi ñoo damaa ñàkk kees dama laa ñàkkal kees. mais li ngay waxee nii naturellement. man nii laa amee man mbedd bi sax su may doo boo ma waxee lu dul yoon dama la koy wax mu jeex nga dem ma dem. boo may mere nga mere waaye man nekkul damaa ñàkk kees dëgg Sénégal moom boo fa waxee dëgg ñu ne da ngaa bon da ngaa ñàkk kees waaye man na ma ñëpp wax damaa ñàkk kees waaye moom su ma la waree wax dara ragaluma la du ma la jëw man du ma jëw kenn bu ma la waree wax da ngay taxaw ma wax la ko nga dem ma dem waaw boo may jàpp nga jàpp man noonu laa mel nii laa mel ci mbedd beeg fépp. waaw boo ma waxee lu dul dëgg dama naan la du dëgg waaw. sax dañu gis benn xale bu jigéen xam naa sa fan la mu nga romb bu mu lay woo nga ne ko waxuma la nga supporté maag yooyu. lu nga wax ko te daf laa bëgg. man maa ko woo pour mu bëgg dama lay laaj. lu ko yàlla ko dogal. waaye daa am cofeel ci yow. waaw cofeel boobu la am si man. nit boo amee si moom cofeel da ngay jéem a seere sa cofeel. mais amul droit nga romb ko mu woo la Ama Dia man yow laay bégg. waaw ba ma wooyee lan laa ko wax. nangu woo taxaw. man dinaa lu may ànd ak yéen yow kañ laa nangul taxaw du damaa taxaw wax ak moom. mais yow doo taxaw rek nga wax ak moom xam nga daraaye tooñ ko ne ko ah non yow ci fan see nga nangam ak nangam su ko defee ëllëg même bu benn xaritam bëggaatee sax day yomb pour moom mu jaaral ko moom. mais li ngay def nii tamit xaritam bu bëggee danaan ko kooku nangam naan dafay romb ma woo ko mu ne nii. soxna si yow doo nit de. yow rek maa bëgg a jaxase waa Sénégal nit ñi naan man aw ma yitte. ku la jaxase da ngay dégg ma fi waxi jaxase. yow doo nit de. su ma nekkul nit lan la. yow kay indien nga. yow moom doo nit. indien nga ma def. man mënoo maa jaxase yow yàlla daa def yow nuroo comme nit ñu Sénégal yi. yow chinois nga gën a nuróol. barki yàlla. billaa ba ma duggee suñ ko gis la billaa damaa tiit. am naa maamu chinois. loolu la kay. non maa ngi ci biir chinois yi am naa maam bu chinois. te sa gërëfaas bi xanaa juróom fukk lay yar. sa jëkkër nax na la nag. rouge bi nga xam ne. waaw rouge daale la kay. lii mel ni karaw fas. wóor na ma ne moom nga takkale sax. bu ñu sonal xam nañ lépp. jàpp fas yi geen gu waroo mu dagg. bu ñu sonal yow. kat kii waxuma kii daa paralysé. tànk yi moo def nii. seen combat bi kañ la ban date lañ ko jàpp wala amagul date soxna si bu ma catu ngir yàlla.
Baye Ndiaye tëgg làmb ji wax na si ba pare yow sa gémmañ gi mooy tax sax bu si noroon tëgg du ko tëgg. ku la mën a jot say gàllaaj. barki yàlla yow mun nga maa cat. nu ma la mënee jot yow nga bu ma gàllaaj gën maa siiw nit ñi gën laa xam ngay sangu di takku di naan suba ngoon guddeeg bëccëg boo xëy yaa ngi takku yaa ngi sangu yaa ngi naan ku la mën a gàllaaj ci réew mi sa lii nga takk ni yàgg na ci yow kan moo la mën a gàllaaj. lan la. buum bi fii. yow moo la mën a gàllaaj. laal bant amu ci man maay njëkk laal bant ay sonné nag bi ci tàng yi. yow séwéer nga. yoruma de war nañ tàggatoo kon mu jeex comme yow fi mu toll nii da ngay puloog man rek nañ tàggatoo mu jeex. yow koy doyal naa si yow. waa tàggatoo baal waaw maa ngi sant ñëpp gërëm waa yëmbal yëpp gërëm waa Fora Jos maa ngay sant fils de Lirou aw ma fayam tamit ñooñ samay nit lañ waaw yàlla mooy dogal Fora tey dama fa dem gars yi def ma mooy loolu waaw maa ngi gërëm ñëpp patron góor gi bi maa ngi koy gërëm di gërëm waa Fora yëpp aw ma seen fay alsaan bu Fora aw ma sa fay góor gi aw ma fayam kii aw ma fayam kii moo ñuy ñawal ak lépp moo tax tey ma indi la fii am naa fi ay tubay ñawalu la yow ñaw fan lay dugg si yow gis nga sa bopp maa gërëm ñëpp waa Comico yëmbal ñëpp maa leen sant di gërëm waa yëmbal yëpp fu ma limee damay juum kii Bakar Karington du ma noppi di la sant ak sa jabar maa ngi koy sant waa di sant sa waa ko ñëpp di la wax lamb ji ñëw nga gën see jàpp waa nëpp sa mbër la yow man sa mbër laa te yow si man ngay far yàlla na la yàlla defal jàmm maa ngi si woo ñëpp samay mag Babacar l'international Séeri Aysa du ma noppi si di la tugu xaas bi ma may ba léegi mu ngi fi des na ba léegi maa ngi si coppati par nànk-nànk abaa indi sama yëf fu ma romb nag di ñaax ma naan abaa jox na la abaa jox na la abaa jox na la yow sama waay nga bugguma nag ñu yegg fenn fi yow sama nit nga wax nga li ngay wax goreel ñëpp di ma laaj ay ceeb saaku kii léegi la ñëw di ma laaj saaku ceeb yoruma ceeb tey yoruma ceeb pepp ceeb sax aw ma ko na ko Sénégal ñëpp xam ni abaa yegg seegul xëy na bu yegg see dinañ si jot bu ñëwee ñëpp dinañ ko gis waaye Amadio fu mu romb saaku ceeb diwliñ abaa maa lay wax nag nga gaaw ñëw affaire yaa ko wax def ko soo ko deful nag lu la si fekk yow mooy loolu yow xamante nañ yàlla baax na waaw mais am naa nag su amul woon kay moom loolu moom waaw lool force la ndax musuma woon jox su ma joxee ñu daan ma moom la yow sa yoon nekku si waaw man la neex yow billaay su ma joxul man wax naa leen abaa tax ngeen añ taxawa di togg nag dafa ji na jàppale Amadia del togg añ di jox nit ñi dañ lay supporter dox ci naaj bu tàngee ba sonta doo togg may ma 1000 francs Aysa fa jox na 1000 francs amul Aysa jox na la ko jox léegi may ma 1000 francs doo xaar bañ pare déedéet amul para buñ paree kenn du ko danga may si kanamu ñëpp gis ko man dama am bay may waa voilà léegi aw ma bay togg bu ma sonal léegi yow yaay bëri man bëriwum waaw yaa ngi dégg li waaw waaye yow nuy bëree te yow doo togg añ nag léegi yow man maay bëri boo ñëwoon suñ kër ma togg doo lekk voilà léegi nag dangay lekk may ma 1000 francs waaw dama ne la may ma 1000 francs togguma yoruma su ma la ñaanee 1000 francs doo ma ko may togguma yoruma xaalis tey yoruma xaalis suba togguma toggaa ku ma joxul du ma toog loolu si laa ne ba léegi billaahi suñ ma joxul du ma toog yoruma xaalis yoruma waaw maa ngi yore ay boru jàmbur bu ma sonal sa yoon nekku si teel sa micro merci beaucoup toog nga ne lan man duma la nitu intérêt nga man maa nitu intérêt nitu intérêt dama laa lekk wala yow sañoo ma ndax yoruma lu ma la jox man dama yorul dara ma ne kii yorul dara kii maa ngi koy sant Kalidou billaay aw ma fayam Kalidou aw ma sa fay wëcci maa lay ñaanal jàmm bu baax pël bu lansaar aw ma fayam kii nu mu tudd Ibou Robo moo ma may tiset bu rafet tey la may doog a gis may ma tiset Ibou aw ma sa fay maa ngi lay ñaanal jàmm di la wax
17 bi waa marché yàpp bi yëpp aw ma seen fay góor gi moo fa yóbbu xam nga moom dafa bon sama nit la mais dafa ma war a yóbbu si ay nitam ñu jàppale ma waa Fora nag